bul forcer ak soo songale na ko daan na fuuf doole. la ilaha illallah. jëf mbokk internet yi mbokk yi ñi nga am mbégte kontaante saa su ne nuñ koy faral di defee di leen toppal lépp loo xam ni nee naa la yëngutale ci réew mi waaye bis bu mag boo xam ni Milano Production moo koy woote fale ca arène nationale muy le 15 mbokk yi le 15 date historique lu jëm ci wàllu làmb kan moo koy bëree Boy Faye muy grand combat boo xam ni Boy Faye bu dëkk fële ca yëmbal moo koy bëree ak ki nga xamante ni mooy Meuse bu jàmm gën mbokk yi Milano def loo xamante ni ak lu làmb yëpp dañ ci am mbégte waaye kan lañ ko dara jaareel doomu Grand Yoff muy Ama Ndiaye nekk responsable bu mag fii ci marché Grand Yoff di jàppale jaaykat yi ci lu bari yaakaar naa ne bis bi bu ñu ko joxee day nekk loo xamante ni du sens mérite la waaye nag dafa am koo xamante ni mënut a ñàkk ñu jox ko mu sànni ci kàddu ndax bu ñu nee Milano Production wax assistance yi nga xamante ni tey ñoo ko fi teewal wala def li nga xamante ni moom mooy remise de drapeau bi waaye mbokk yi le 15 non dana mel ni mbàccum gerte arène nationale nuyu naa la di am mbégte kontaan. waa Ndiaga ñu ngi lay fay di nuyu caméraman yeeg ak sunu grand bi nga xamante ne mooy Ama Ndiaye nekk sunu mag nekk sunu frère di la xamal ne bii mooy deuxième drapeau bi ñu ko tuddee ci saison bi bii mooy deuxième édition te it mu doon nit ku baax nekk nit ku dal nit koo xamante ni nit bu spécial la si ñun parce que heure bu ñu amee bés bu ñëwee wax ko du ñu gàntu te ci lépp lu ñuy dugg suba ba ngoon daf ñu si taxaw di ñu si jàppale ñun daal amuñu fayam ñun nga xamante ni ay ndaw grand lañ gis nañ liggéeyam gis nañ tamit fu ko Modou teg di wax ni monsieur le maire nu mu mën a def ba jàpp Ama Ndiaye fukki loxo ak juróom benn na ko def parce que Ama Ndiaye gëm naa ne xaaru ko si dara te it liggéeyam mi ngi koy doxal nu mu ko mënee jeune Grand Yoff fii ku fi dëng Ama Ndiaye moo la jubbanti ba ci xale yu ndaw yi nii sax seen manifestation yu ñuy def xalaatuñ kenn demuñu si kenn wëriwuñ kenn si Ama Ndiaye ku si nekk sa xel ci moom lay dem ndax xam nga ni boo demee ci moom li nga bëgg di nga ko am ndax moom chaque jour ci lii la nekk muy tabaski sama kanam day daw di jënd ay xar di daw si nit ñi de te defu ko si boppam maanaam man moom sama copain moom lan la xewle mais day daw rek ba xàmmeetul sax moom day fàtte boppam billaay wallaay di def si nit ñi maa ko fekkee nii muy ñëw sama mag di jënd ay xar yu bëri di ko jëndal ay nit ñoo xamante ni seen njaboot ñoo leen yaakaar ñoo xamante ni dañuy dawlaax bay bëgg a dee amuñu benn yaakaar ku dul si moom day yulli poosam ba xamul nu muy demee mu dawaat jëliwaat di fataat ay yeneen tur yoo xamante ni ñooñu amoon nañ njàqare kon Ama Ndiaye dañ naan amuñu fayam yàlla ni ko fi yàlla bàyyil di wax ne tamit sama xarit tamit nga xamante ni mooy Omar Ngala moom heure lépp lu ñu xewle turu Ama Ndiaye rek lay wax lépp lu ñuy def danaan Ama Ndiaye ci biir ñu ne ko dama naan ko sax des fois Ama Ndiaye li ñu koy tuddee bëri na mu ne Ama Ndiaye moo fi nekk man gëm naa ne tey jii am na yu bëri yoo xam moom bu ko bëggoon fii biir Grand Yoff gëm naa ne du ko ñàkk am ndax gars yëpp ñu ngi ci ginnaawam chaque jour damay gis estati lu xew Ama Ndiaye lañ koy tuddee billaay mooy wane ne waa kay gis nga xale yi nii ñëpp a koy yaakaar di wax ne daal Grand Yoff amuñu fayam képp koo xamante ni bëgg nga Grand Yoff jëm ci kanam bul wëri kenn ñëwul si Ama Ndiaye jàpp ko soo ko jàppee dina la woon Grand Yoff nu muy doxee te incha allah lépp lu mu bëgg biir Grand Yoff dina ko am waaw moom daanaan la quoi amuñu fayam waaw wax dëgg yàlla moom. en tout cas da ngay tegagum foofu sa baaraam ma ñëw ci moom ndax li ñuy faral di wax rek yaakaar naa ji li def na ci révélation léegi kon dafa mel ni moom du xotti sànni te du tas yaakaar te dawul ku koy laaj te loolu dafa nekk loo xam ne dafa am solo parce que ay nit saa buñ bàyyee ñëpp yaakaar ci yow li ko waral mooy doo gàntal kenn te xale képp kum ñeme rek ji li da nga nekk nit ku baax ku am yërmande ci ñoom moo tax ñi daal di ñëw kon dama naan drapeau bi yeneen i mbir ndeke ñi ngi ci biir parce que boo xoolee xale yi li ñuy waaj nii yaakaar naa ne bis bu mag la ñu tëddee la nag bis boo xam ne grand combat le 15 arène nationale muy combat espoir ginnaaw ba mën a nuyu. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa Grand Yoff yëpp du nuyu itam caméraman technicien bi toog yëpp du nuyu jili bu baax ngaala moom gàcce ngaalaama daa fay naar bi xoromam rek parce que garmi la ñun dañoo yàgg ànd ak moom ba dara dul dara kon bu ñu demee ba yàlla dugal ñu ci mairie bi monsieur le maire Pape Madiop jël ñu nekk ay ndaw yu dëngoon dëgër bopp mu jël ñu teg ñu ci wetam defar suñuy morom kon dañuy rafetlu taxawaayu ngaala di rafetlu tam taxawaayu monsieur le maire Pape Madiop jili production tamit moom ndaanaan la jàmbaar la parce que xeebul benn doomu Grand Yoff mënuñu ko may lu mu amul de ndax ci famille bu baax la bokk
di gor di garmi di ndaanaan waaw wax dëgg yàlla di rafetlu nekk taxawaayam lool ci biir Grand Yoff parce que jox na ndawu Grand Yoff yi sens lu mu am mi ngi koy bokk ak waa Grand Yoff loolu yëg-yëg ak respect mënu ko weesu waaw di ñaan ne képp kuy autorité biir Grand Yoff dañu jàppale Djily Production dañ ko jàppale bu ñu xool dara parce que Djily produit te àndul kuy produit dafa ànd ak ko bëgg Grand Yoff ko bëgg Sénégal dafa bëgg dimbali gars yi taxawaayu jeunesse su Grand Yoff ci taxawaayu jeunesse Sénégal kon nañ jàppale Djily Production bu baax pour mun a taxaw askanu Sénégal surtout ndaw yi bëgg a bëre te amuñu moyen ndaw yi bëgg a bëre te amuñu combat Djily bàyyil xel xale yi bu baax yaa ngi jéem mais yombul kon yal na yàlla yàggal taxawaay bi drapeau bii ñu ma tuddee la 15 dubuleet Djily moom ngaala moom lu xew mu ne jox leen ko Ama Ndiaye ngaala moom ngaala kenn la ko il est spécial franchement di ñaan doomu Grand Yoff yëpp la 15 yu ñëw ànd ak Ama Ndiaye jàppale ma Djily Production bisam bii mu jublu yàlla dafa ko ci tawfeex te moom ci lu kawe njottam ci daraja Rasulullah li ñuy xaar ci yow ku nekk yaakaar naa min na ko mooy délégation bu mag say xarit ak say mbokk daal di bàyyi xel bis bi te xam ne nekkul bis bu ndaw grand combat la boo xam ne ñaari xale yi ñu la booleel ay bërekat lañ ay ndaanaan lañ waaye nag bis day du tuuti borom lay tollool yow it ngay jàmbaaru faq dënd yaakaar naa ni Grand Yoff ak li ko yor yi wër ñëpp seede nañ compétence bi nga xamante ne am na ko ci réew mi lan lañ mën a xaar ci yow nag ci délégation ci ñëw ànd ak say mbokk ak say xarit satisfaire amateurs yi satisfaire promoteurs yi satisfaire njabootu la. non dina am délégation dinañ ñëw incha allah samay kilifa monsieur le maire Pape Madiop Diop waxtaan nañ ci. bañ ci waxtaanee mu ne ma dinaa la boole ak ay nit. nga ànd ak say morom. ànd ak say kilifa. waaw dem bis bi le 15 incha allah ñu sigil Djily Production. kon mbëri bu yéex du am fu mu toog de. non mbëri waaw nañ gaaw na gaa yi gaaw. le jour si ñu ñëw jàppale Djily ñun ñëpp. te loolu la ñuy ñaan yàlla parce que Djily xale la mais xale bu am jom la. xale bu am ambition la. parce que xam nga nekk promoteur yombul. parce que pour nga am ñu la dimbali rek day jafe lool. xam nga mais mu am jom gëm boppam ànd ko ay ndaw. gëm boppam ñaan yàlla yàggal taxawaay bi. te oyofal yéen bi ci kawam. mais le 15 moom ci kattanu yàlla du yomb. le 15 waaw du yomb de. mais mënut a ñàkk tamit ma laaj la initiative bi xale yi di waaj. waaw ñii Oscar la ñuy waaj. Oscar bi ñu ngi koy def le 8. le 8 la xale yi di waaj benn Oscar boo xam ne yaakaar naa kàcc bii mooy 2e édition bi bii mooy 6e édition bi waaw mais bii mooy deuxième fois ñu may parrainer bés bi may nekk parrain d'honneur bi bon di wax waa Grand Yoff yëpp mag ndaw góor jigéen nañ jàppale kàccu ndax su ko neexoon mu nekk ci gox bi di def lu ko neexa mais dafa nekk ci gox bi di accompagner xale yi bu vacances jotee xale yi ku lañ dem géej dem sotti mu ne lépp dara du ci am Oscar laay def tëggal ko xale yi dàq jàng ne xale yi bëgg Grand Yoff xale am ambition mu ànd ak ñoom ñu koy accompagner au nom de la mairie ci turu Pape Madiop Diop le maire de Grand Yoff mu accompagner Kaacu ñu jàppale ko ci bésam bii ñu mën a jàppale xale yi ba ñu demati géej ñu def suñu Oscar bu am solo képp kuy doomu Grand Yoff na nga ñëw jàppale Kaacu ci bés bi xeebuñu kenn politicien bu munti doon ñëwal ndax bésu Grand Yoff la voilà ci bés gën a neex dégg naa xale yi ñu ci boole ñu si bëri dañoo nekk ñu jël ay raw gàdd yi am solo seen kala waaw xale yi bëgg jàngal lañ nag xam nga souvent dañuy am fu ñuy féetale Grand Yoff te Grand Yoff fu ñu koy féetale féetewu fa Grand Yoff ay gar mi képp a fi dëkk Grand Yoff dëkku jàmbar dëgg la autorité yi baax yëpp Grand Yoff lañ dëkk autorité yi baax yëpp Grand Yoff bii lañ dëkk kon Grand Yoff ay gor ay garmi ay ndaanaan ñoo fi nekk te xale yi ñooy doon yi Grand Yoff ëllëg dañ leen jàppale bu baax Grand Yoff dañu bokk ndey bokk baay te yeneen te jàmm te ñuy waxante lu baax ndax àdduna dara yàggul kon yal na yàlla yàggal suñu taxawaay te may ñëpp mucc bu rafet jërëjëf. kon léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo ndax tamit le 15 daanaka li ci des bëreetul. waaw le 15 li des bëreetul di ñaan yàlla bon le 15 ñu fekkee koog jàmm ñaari mbër yi ku mën sa morom duma ndax ay xale yu ndaw am nañ doole te drapeau jàmbar dëgg booy fay bës waaw mais bés bi du yomb bés bi du yomb yàlla nañ ko fekkee jàmm mu oyof seen kaw lool que le meilleur gagne waaw mais ñu jàppale promoteur bu baax sponsor nañ ñoo jàppale promoteur bu baax waaw du nuyu waa Grand Yoff yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. en tout cas am na solo le temps que ñuy ñëw ci moom tamit mu daal di tàggatoo en tout cas mbokk yi képp koo xam ne dafay jàpp ci développement réew mi dafa jar état bi dafa jar fédération ñu jàppale leen bu baax a baax a baax des fois nag am na jumte yoo xam ne du mën a ñàkk mais dañ koy faral di pardonner nit parce que boo xoolee li nga xamante ni Ama Ndiaye wax na ko léegi askan bi dañoo yaakaar ci moom
kon na autorités yi nekk fii gën ko jàppale gën ko bàyyi xel parce que nag li may faral di wax ndaw lu sawar moo neex a yónni li ma jaaxal nag Njaay la sant ndax tubaarkàlla ndax xam nga réew mi nag ñi sant Mbay buñ bàyyee ba noppi ñi sant Njaay ñooy jaay moo tax nekk ma jóob ci maire bi dana metti de loolu dana mel ni mbàccum gerte Jóob ak Njaay mais ma jóob maay buuram ma jóob yaay mooy sama maire mais maay buuram non maay buuru ma jóob njóobee ni maay seen buur ñoom dañuy xaar gerte bi fàdd lekk jox njóobee ni waaw loolu ñoom ñoo ciy tontu te noonu lay demee la 15 le 15 mooy fàdd doo ko jox njóobee nii incha allah tey le 15 arène nationale non du yomb bésu mat noonu incha allah mais kontaan ci yéen ñu bàyyi la nga def tàkku waa xanaa di woo jeunesse Grand Yoff rek ñu ñëw accompagner Kathio ci bésam bi événement bi lii rek ab geste bu mu def rek dafa rafet parce que xale yi toll nañ ci vacances ñëpp xam nañ ne xale yi jamono jii nii ñu ngi ci géej gi te lab yi dafa bëri mu xool initiative bu rafet mu ne xale yi xaar ma organiser leen fii benn Oscar des vacances ñu mën see divertir parce que ci vacances lañ nekk parce que xale yi loolu rek lañ am heure bu jàng jotee dañuy jàng kon nag buñ nekkee ci vacances jar na ñu leen di organiser genre événement yi moom tamit di ko saluer bu baax a baax di ko wax ni geste bi rafet na ñun tamit fépp fu ñu mënti nekk bu bés baa dinañ ñëw ànd ak Ama Ndiaye dooleel ko waa di waxaale Ama Ndiaye tamit am na benn mébét bi ñuy mébét nii pour Grand Yoff parce que gis nañ ni am na ay artistes yi mag ñi ngi tëgg seen zone yi ay concerts yi mag te ñun Grand Yoff amaguñ loolu te it bëgg nañ fay def concert bu mag incha allah concert bi nag bëgg nañ nga waxtaan ci ak monsieur le maire parce que bëgg nañ jël parrain d'honneur bu mag bi jox ko stade bi lañ soxla bëgg nañ tëgg foofu noonu Ibro Naajo ñi ngi ci tànk yi ñoom duudoog staff bi gars yi ñi ngi ci te loolu nag moom yéen kese yéen a ci mën a jàppale pour ñu def Bercy Grand Yoff bi waaw si stade bi lañ ko bëggee te Ibro Naajo lañ bëgg mu jouer ñu ko waaw loolu moom lañ bëgg te Modiob lañ waaw loolu daal lañ ko bëggee te loolu moom si loxoom lañ ko bëgg teg parce que boo xoolee ay parcelles Naajo mi ngi ko fay defee yàgg naa ko bëgg tëgg si yenn milieu yi mu ne ma non Grand Yoff laa bëgg te Bercy laa ko bëgg def ñu ne ñu ne ñun chaque jour ñu ngi lay topp ci loolu c'est comme yombalal nga ñu loolu ñun dinañ dem suñu grand Ama Ndiaye moom mi nga xam moom lañ yaakaar ci loolu te xam nañ ni buñ ko waxee dañ naan loolu sotti na ba pare te loolu yaakaar naa ne événement lay doon biir Grand Yoff Grand Yoff musul barki Cheikh Massamba sotti na loolu dafa leer kon stade bi ci yéen la des doomu Grand Yoff du soxla ñu koy xañ non ma jóg du genre boobu barke borom Touba ma jóg ku soxal day jox la toog xaar kooku garmi la ma jóg garmi la ku bëgg Grand Yoff te boolewul dara gi wax waaw mais maay buuram maay buuram non mais maay buuram mais bés bi day am ci kàttanu yàlla esat mel ni mi ngi seen loxo kon Naajo waajal Ibra Naajo waaye sa bopp esat bi jox nañ leen ko barki Cheikh Massamba bul jaaxle waaw kon instant yi xel dal na dama ne staff bi kon instant yi nañ jublu si liggéey bi te xam ne Ibra Naajo incha allah dinañ ko fi indi incha allah jërëjëf waaw en tout cas mbokk yi mbégteeg kontaante ci yéen rek ñu tàggatoo ak yéen tàggatoo bu dul jeex di leen wax nag rendez-vous mag bi le 15 la fële ci arène nationale Meuse bu jàmm gën Boy Faye bu yëmbal gars yi rendez-vous n'est pas manqué combat bu neex combat amateur mais loo leen ci mënti dégg gars yi ñun ak yéen ñooy ànd ci lépp saa su ne ni ngeen ko bëggee nooñu koy faral di defee tey Ndiaga Star moo téewoon micro bi di leen bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb ay ca ñu jug def li nga xamante ni mooy remise de drapeau bi jërëjëf. amal njëriñ réew